xaalisoo vraie série sénégalaise wuuteeg yeneen série yi xëy da nga ko gis xam ne carrément série bi dañ koo importé comme film mais dëgg-dëgg du suñu réalité xaalisoo boo leen xoolee comme saaru bété bété lay nirool comme bété bété ni mu ñëwee woon jël li société bi di dund carrément ñu suyee ko tey jii noonu lañ defaat ci xaalisoo vraiment boo xoolee ay bët pro jamono jii nii moom dañuy xool li nga xam ne si ne moo nekk ci dëkk bi waa dëkk bi yàgg ko dund ñu fexe ci tourné ay série yu am solo askan di ko seetaan ñu leen ne indil li nga xam ne si ne ñu ngi koy jëflante suñu biir mu doon aw naqar wala mu doon bànneex boo leen xoolee xaalisoo da ngeen ci gis carrément loolu noonu jamono ji nag boo leen xoolee li série bi gën a wane mooy naqar yi nga xam ne si ne askan wi ñoo koy dund da ngay gis ñoo xam ne si dañuy nekk seen jàmm comme Boury ak borom këram gis nga ne Boury dafa gis borom këram bëgg ko jël ko defar ko ba mu jekk jàngal ko naka la ñuy liggéeyee xaalis dem di ko lijjantil ay liggéey di ko indil di ànd ak moom di dund mais boo leen gisee toujours ni nga may gisee Sénégal nit kii ñëw di yàq sa kër këram day naqari mu yéene la naqari muy dund boo leen xoolee nga xam ne si ne moo ñëw ci gorob Boury waxtaan ak moom di soxna Diop Fall gis ngeen ne këram dese naa neex amul ambiance amul ku muy toppatoo loolu la ko bëgg a xañ tax mu ñëw waxule maire bi ba maire bi dem ne da koy wutal wujj yëmut ci loolu doom yi ki nga xam ne si ne moo di Boury bi mu demee ci moom di ko réclamer gis ngeen comportement yi am di wane ne carrément maire bi moo baaxul maire bi moo seytaane fekk na lépp moom moo ko dox ci suuf loolu nag dañ koy dund ci biir société bi Sénégal xaalisoo ñëw fësal ko di ko wanewaat boo leen gisee da ngeen xam ne série bi série Sénégal yi dëgg la li Sénégal yi dund dëgg la ñëw di wanewaat gis ngeen ba tey ci beneen côté xarit ni muy influencé moom xaritam ba dugal ko ci milieu boo xam ne waru cee dugg gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Wouly Mata gis ngeen ne xaritam bu jigéen moo ko influencé ba mu nar a dem jëli appartement wan ginnaaw yaayam te xam ngeen carrément li tax mu koy jël pour mën a encaisser góor ñi di encaisser seen xaalis te bu ci xasee ba dugg risque bu ne mën na ko cee fekk comme ni ko yaayam waxee boo xasee dem da ngay cagatu ji parce que mën nañ koo jàppee noonu ndax gis ngeen intention bi tax mu génn moom parce que dëgg yàlla mënoo koo séparer ak intention boobu noonu benn la boo leen xool tamit ci biir série bi da ngeen gis carrément da ngeen gis doom yoo xam ne si ne dañuy bëgg a dund lu baax bëgg a nekk nit ku yiw ku sell mais seen ay parents duñ leen ci bàyyi gis ngeen ko ci vraiment mu doon lu metti ba pare ustaas yi naafeq yi nekk ci biir topp li nga xam ne si ne moo di xaalis ustaas boo xam ne si ne boo xamee ne day am xaalis ci yow bu ñëwee li nga bëgg a dégg la lay wax loolu nag moom jamono ji indi na coow ci réew mi mais nag jëru ñuy tudd tur da ngeen gis ne carrément daal am na ustaas yoo xam ne si ne moom bu xaalis teewee ñu fàtte dëgg-dëgg li yàlla wax ak li yàlla santaane ndax ustaas boo xam ne day dajale ay jigéen du ñu muuru ku ne nekk ci la ko neex mu taxaw di leen bégloo di leen wax loo xam ne si ñoom ñëpp dañuy kontaan di leen indil ay noonu di leen jàngal loo xam ne si ne ay gaaruwaay lay doon ustaas boobu xam ngeen ne yàlla taxatul muy wax te bu ñu xoolee société bi dafay am xaalisoo ñëw indiwaat ko kon dañuy xam ne carrément daal série bi série Sénégal la comme ma ko waxee ba tey ñuy jàngat ci biir série bi tamit ñi nga xam ne si ne yàlla daf leen di may alal mais duñu yem ci seeni soxna dañuy génn di xool xale yu jigéen yi nga xam ne si ne ñooy génn ci cinéma bi di génn ci télé yeeg rajo yi doon jigéen ñu rafet yu jox ma ñu topp leen xëpp seen xaalis di bànneexu ak ñoom loolu nag série bi produire na ko te nag lu am ci biir société bi la donte ne ñoom ñu ko produire xale yu jigéen yi ñu topp ci ñoom lañ di nekk guddeeg bëccëg mais réalité la dafa am réew fu toll koo xam ne si ne yow muy bind da ngay bind réalité réew mi rek boo bindee di xew ci réew mi carrément askan wi dañ lay topp dañ lay siifu boo nga xoolee loolu la ay fan produit def te moo am xale yu jigéen yi génn cinéma yi moom boo leen bëggee dégg dëgg rek ñi topp seen ginnaaw du jeex moom nag yow yaa doon jigéen ju baax ju yiw pare pour bañ yeen nii ku la topp nga xamal ko boppam xamal ko ne nekkoo ci jaaxaan bu la neexee ngay gis say porte ku ñëw dugal kopparam am li mu bëgg ci yow voilà yow ci yéen gi lay doon rek yaay xool yow jamono bi nga toll yan valeur nga war a incarné loo incarné rek gars yi fekk si disi te dañoo ñëw pour def benn vidéo bu gàtt rek pour jàngal tuuti ci li nga xam ne si ne mooy ak si série bi mais nag dinañ ci gën a yaatal ak yeneen épisode yi nga xam ne moo di ñëw épisode bi ñëw danañ ci ñëw waxtaan ci ak yéen gën ci yaatal incha allah mais nag carrément daal série la boo xam ne si ne am nañ yaakaar ne li bété bété atteindre woon ci Sénégal yi xaalisoo yi nag atteindre ndax lan Sénégal yi bëgg nañ ko ndax li ñu dund la en général gis ngeen yeneen série yi daw ci yeneen scènes yi am na série yoo xam ne si neen gis ne carrément buñ ko dugalee day am pic bu kawe maanaam Sénégal yi bari dañ koy suivre buñ ko dugalee 24 heures bi rek 1 million day teg mais am na série yoo xam ne si buñ ko dugalee 24 heures yi 500 et quelques mille rek lay am parce que Sénégal yi xam nañu série bi du ñoom maanaam film la rek buñ importé indil leen ko di leen ko waxal seen langue mooy wolof mais loolu mooy différence série yi boo leen xoolee bété bété gis ngeen ne amoon Sénégal yi dafa amoon doole trop gis ngeen série Babel bu Morodi ñu ayoon doole parce que Sénégal la voilà gis ngeen ba tey Kër Birissé ñu amee doole parce que Sénégal ba tey moom ngeen gisaat ci série bi nga xam ne moo di xaalisu nar a neex trop nag sama gars yi ma leen jox dig daje yeneen épisode yi incha allah ñu teel fi waxtaan ci ak yéen gën ci yaatal bu dee ko bañ nga seen bi nag dalal ak jàmm da nga abonné ci seen bi da nga laaj vidéo bu baax a baax ñu xaari nag épisode yi ñëw ñu gën ci yaatal jaa ngeen jëf